لله رب العالمين. فاتحة صلاة الفاتحة يجاموكو يلا جوكو في ديوان النبي صلى الله عليه وسلم ينكو سرين يلا ساموكو آركو لكو قبول بقو سخل نك جي موم صح ساجو فاجو فاتحة صلاة الفاتحة su ko defee rek ñu fas yéene commencé liggéey bi ndax mu ngi guddi te Ousmane nee na am na ci yéen ñoo xam ne ñu war a compte liggéey su ko defee kon rek ñu jox Sina Ousmane mu présenté délégation yi rek jox Ousseynou mu continuer mu def waxtaan yooyu jox sëriñ bi rek mu yeewi leen incha allahu taala Ousmane. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم في ñu ngi lay ziyaara bu baax a baax a baax di la jox sa wàccuwaay di la xamal ne njaboot bi ñu dénk ñu ngi nii sa kanam ñu lay bëral xamal la ne ñun ay taalibe lañu te fas yéene ñu nekk taalibe sax ci sa barke maam maa ngi indi nuyoo ak ziyaaru le directeur général Abdourahmane Ndiaye moo xam ne mooy sunu kilifa Pape Omar Ciss mii moom moo représenté la direction générale de la SAGAM li may wax rek mooy ne yàlla daf ma nattoo ma jiite mbooloo mi ci sab ñaan ndax maa ngi ko daan fàttaliku ba ma la fekkee ca kër ga fële naan ma daayira dinañ ko jiite lu ëpp fukki at yaakaar naa wax jooju am na maa ngi ci fukki at ak juróom-ñett waxoon nga ma ne am na daayira yu aju woon la leen yàq mooy xaalis ma bàyyi ci xel ba tey kon fa tabaarakallaahu loolu doon laa doon ubbee rek won la ne say taalibe yaa ngi nii fas yéene nekk ci sa gannaaw ba ilaa yawmi diini kon si Malick ñu ngi lay ziyaara di la baalu àq di la baal àq ñu ñaan ci sa barke maam yàlla mbooloo bi ëpp fii kon pour ma bañ a guddal rek dama doon présenté mbooloo bi xam ne moom nga ma dénkoon ma indi la kon assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu waaw mbokk yi taalibe yi dañuy desuwaat rek amaat mbégte bu rëy mu ànd ak contentement bu du jeex ndaxte jàpp naa ne jeetaay bu mel nii namoon nañu ko lool sax waaye dañuy sant yàlla rek nga xam ne li fi jot a jàll dogalu borom bi la jaam nag munta nangu lu dul dogal ginnaaw loolu itam ah ba ñuy toog it ñu nekk ci maanaam lu leen lu taxaw waaye daf may taxawul ndaxte dañu nekkoon ci mbirum kër nekkoon ci kër yi ba yàlla mi dogal ci sa ñaan yow si parce que dañu ñëw it ne la ah daara bi de dafa war a yittoo daluwaay ñu tàllal suñu loxo nga ñaanal ñu jox ñu ndigal
yàlla mii dara umpul mu yokk mun naa ne mu yomb ñu ko ginnaaw yi sa ñaan kër googu nag tey jàpp naa ne képp ku fi teew kër gi li mun na ci say bët bu fekkoon ne da nga doon am dégg-dégg tey gis nga jaxran fali lay xam ni loole nag moo nekkoon sababu daayira bi et ñu sant ci yàlla bu baax a baax a baax a baax bi nga xamante ni def nañuy xéwal boobu ci sa barke loolu lañ mën a wax et li ma ci yokk nag xam naa ne dañuy dëkkaat it di la dara suñu cofeel ne woon naa la ci njëlbeen jig nga ñu mais damay wax ne gën nga ñu jig ndaxte lépp loo xamante ni dañ ci taxaw di ci jóg it musu ñoo ñeme def dara ci daara bi du dul ci seen ndigal waaye jàpp nañu ne lépp fu ñu joxoñ ñëw taatal suñu loxo ci yow lépp loo ñu mënta wax gis nañu ko ànd ak ngëm-ngëm mu it mu furlu itam kon si dañu lay dénk yàlla suñu borom bu dee it ñaan lépp loo xam te ñu ngi koy ñaan it ñu ngi la koy ñaanal am yaakaar ne nag mbooloo bu dee ni kaar macha allah bu ñu jógee it ngir benn jëmm kooku moom yàlla mënu ko neenal kon ñu xam ne amoon nañu contentement gën na it rëy ren te it mun naa ne déere bi it day gën di yokku saa su ne ndaxte ni ma leen ko waxee mooy ku déparé benn tata ak boo xam te ni bii feesul bu dee ba yóbbu juróom-benn ak juróom-ñaari bis si tabaraka la de foo ñu wax ko kon nag dañuy lay delloo njukkal dëkk di la sargal dëkk it di la tiitaroo saa su ne parce que mun nañu wax ne jig nga ñu te loolu firndewu na kon fa tabarakallaahu ñu bëgg ci ñëpp sant ñëpp itam xam nañu ne jamono na xëy na dëkk bi it xaw na jaxasoo waaye mbooloo bu dee ndikaar macha allah bu la yàlla defalee xewale it nga mun leen dajale indi leen Tiwaawan loolu moom mun nañu ne it ndam mun na ci feeñ kon nag ñu gàttal rek comme ni ñu ko waxee mooy dafa am ñuy war a liggéey ñun daal ñëw nañu pour dénkaat la suñu bopp dénkaat la daayira bi dénkaat la mbooloo bi ñu jaar fa ñu jaaroon rek la woon fa woon ak yow moo woon yow mii tey jërëjëf si. jërë ngeen jëf kon ñun ñoom ñu teewlu déglu sëriñ bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. wax leen ko waaleykum salaam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. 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 nee na ñu ngi nuyu bokk yi fi daje yëpp. muy bokki daayira Sagam. muy bokki daayira Sagam. di leen ziyaara di leen balu xaq di leen baal xaq. di leen ziyaara di leen balu xaq di leen baal xaq. di jiital ci nuyoo bi kilifa yu tedd yi ñu àndal. di jiital ci nuyoo bi kilifa yu tedd yi ñu àndal. Serigne Ousmane Faye. Serigne Ousmane Faye. bi nga xam ni moom la yàlla def. bi nga xam ne moom la ma yàlla def. dogal li mu dogal. dogal li mu dogal. teg ko ci bopp mbooloo mi. teg ko ci bopp mbooloo mi. muy président bi. muy président bi. mu yàgg lool nag. mu yàgg lool nag. fa tabaarakallaahu. fa tabaarakallaahu. wolof dafa wax ni. ne wolof dafa wax ne. lu yàgg dëgg la. lu yàgg dëgg la. loolu wax bu yàqu la. loolu wax bu yàqu la. dafa am lu ñu waroon a wax. dafa am lu ñu waroon a wax. lu yàgg te baax. lu yàgg te baax. dëgg la. lu bon mënu la nekk dëgg. lu bon mënu lu nekk dëgg. lu mu yàgg yàgg. lu mu yàgg yàgg. kon dañu war a wax. kon dañu war a wax. lu yàgg te baax. lu yàgg te baax. dëgg la. Ousmane yàgg nekk président. Ousmane yàgg nekk président. yàlla gën a yàgg. yàlla gën a yàgg. muy ku baax. muy ku baax. di ku dal.
di ko dal di ko teey di ko teey di ko mën a boot di ko mën a boot kon sëñ Ousmane kon sëñ Ousmane yàlla nga yàgg jiite yàlla na nga yàgg a jiite mbooloo mi mbooloo neexul a jiite mbooloo neexul a jiite ndax dañu wax ni dañu wax ne ay mala téeméeri nag téeméeri xar téeméeri bëy boo leen dee sàmm benn yet doy na leen waaye nit boo ci sàmmee juróom kenn ku nekk ak itam doomu aadama kenn du ko sàmmee yetu kel yetu jikko lañ koy sàmmee yaay nooy mel na nga war a mel ne Seydina Muhammad sàmm la ah kay Seydina Muhammad pour bu màggee ba yàlla yónni ko mu war a sàmm ay millions yi doomu aadama ba mu nekkee xale bu ndaw yàlla dafa def ne ko préparé li war a ñëw mooy foog nga sàmm ay gàtt yéen sa salam ba mu nekkee xale sàmm na ay gàtt waaye bi mu demee ba nekk mag ba yàlla yónni ko ba mu commencé sàmm doomu aadama yi yàlla daf ko ne gàtt ya nga doon sàmm benn yet la woon ak la gàtt ya bari waaye tey nag Aboubacar ngay sàmm Omar ngay sàmm Ousmane ngay sàmm Ali ngay sàmm Talha ngay sàmm Zubayr ngay sàmm Abu Ubayda ngay sàmm Abdurahmaan ibn Awf ngay sàmm kenn ku ci nekk am na lu fi tax a ñëw te dafa am loo bàyyi sa kër kon wut si wuñ ci yow ceeb bu niin wut si wuñ ci yow lal bu nooy wut si wuñ ci yow néeg bu nugg li ñu wut si yow mooy li ma la jox mooy nga jële leen ci lëndëm yóbbu leen ci leer jële leen ci xamadi yóbbu leen ci xam jële leen ci nitugadiku yóbbu leen ci nite kon nag yow Muhammad fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta faddan ghalidal qalbi lan faddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum waaye nag wa shawirhum fil amri amul leneen mu ne ko yow ñoom ñii fi ñëw amul kenn koo ci gën ci askan déedéet kenn gënoo ko ci askan déedéet ndax nag laa xam na afaana fii mughiratin Seydi Hadji Malick moo ko wax ci xilaas ba laa xam na afaana fii mughiratin wa atiqan inda murata faruqan bi kaabimi ama aliyin bila shakkin qad iltaqaya bi shaybati alhamdi fi lifdali walhimami nee na ko yow ak Usmaan ibn Affan yéen a daje ci maam mu ñuy wax Mughira dajeeg Aboubacar ci maam mu ñuy wax Murra dajeeg Omar ci maam mu ñuy wax Kaabu dajeeg Ali maam mu ñuy wax Abdul Mutalib kon ñii gënoo leen ci askan kon boo leen dee gën jikko nga leen di gën ci jikko nga mën a jaar ba boole ci soo ñu ne yarhamukallah ñu lay sukkal di la raamal di la daj ci yow lu nekk sa jikko la boo tàngoon biir tàng mbaq naqadi deret di xaste di saaga di dóore di mbëkkee mel ni gaynde doo gis ñoom ñi kenn kon njiit dafa war a nooy lewet mën a jiite mbooloo kon fa tabarakallahu loolu moo fi indi tey mbooloo mi di nuyu ki nga xam ne tey. di nuyu nag kii nga xam ne tey. moo fi teewal direction générale. muy Serigne Pape Omar Cissé. muy Serigne Pape Omar Cissé. teewal fi directeur. directeur général. fa tabarakallahu. moom mooy directeur général. moom mooy directeur général. ndax moo ko fi teewal. inna rasula. bi qadrin mursil. ndaw lu nekk nee na ndaw lu nekk darajay ka ko yónni lay yor
kon tey directeur général moom lañ la xoolee ñu jël suñu nuyoo nag ñu jël nag suñu nuyoo teg ko ci sa loxo nga jotalal ñu ko nga jotal la ñu ko directeur général ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara di ko siyaara di ko jox cëram di ko jox cëram di ñaanal yàlla kër ga di ñaanal yàlla kër ga fa mu bëgg a àgg fa mu bëgg a àgg ci yokkute yàlla na àgg yal na àgg fu ko raw fuuf amin ndax wala amin wax leen amin ñee ñaan gu for la bopp ñaan de xanaa dama yaakaar ne bépp kër goo xam ne bépp kër goo xam ne ci wàllu kaaraange muy gardiennage lay yëngatu yéen bu doon seen sago yéene kawe ñëpp nag wala déet loolu yàlla am waay di nuyu ñëpp di nuyu nee na ñëpp bu ñu nuyee Ousmane nuyu kilifa gi nga xam ne moo fi wuutu directeur général ñëpp dugg nañ ci nuyoo nee ndax suñu sëriñ Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour daan na wax naan am sa ñëpp lim leen dafay niru cat kon looloo waral ñu doyloo Ousmane ak kilifa gi mu dugalaale ñëpp sëriñ nee na mu ngi ñaan yàlla seen tànki tey yii yàlla koy def tànku yërmande ak tànki barke ak tànki sutura ak tànki fajug aajo di ñaan yàlla itam seen tànki tey yii yàlla ko yàlla yéegal ca warluk Seydi El Hadji Malick ga woon ca jag saaw ca warluk Seydi Hadji Malick ga woon ca jag saaw Seydi Hadji Malick taalibe dañu liggéeyal ko toolam ba ngoon taalibe dañoo ñëw liggéeyal ko toolam ba ngoon ba mu leen di ñaanal yàlla di leen yeewi dafa leen ne dama leen a jëllale yéen ñëw sama tool bii di ñaq waaye wóor na ma ne fas ya ngeen war tànki fas ya ñax gu mu dëgg ñax ga nag wu ko lekk nag wa meew muñ ca rattee meew ma ku dox ba yem ca naan ca di nga texe nee na warlu googu bu Seydi Malick googu yàlla ko yàlla yéegal ci seen tànk yii amin nee tey mu wax benn mbir li tax mu koy wax nag pour ku xamul woon xam ku xamoon te fàtte ma fàttali la looloo tax dama ne li may wax nii pour ku xamul woon xam ku xamoon te fàtte ma fàttali la xam nga mooy lan xam ngeen mooy lan sunu yoor ba nee sunu yoor ba ca jëppal Ousmane dox loxo yàgg na de waaw sunu yoor ba ca jëppal gis nga sunu sëriñ si Abdou Alamin nee rek sunu sëriñ si Abdou Alamin dafay faral di wax ba am solo moom kilifa la Serigne Babacar Sy moo ko yar daan na wax ne xadaraab Cheikh Sidi Hadji Malick bii du xadaraab ànd ak kala neex def la leen neex déedéet mu ne xadara bii xadaraab ànd ak kañ la booleel la def lañ leen sant di ngeen wax bi de mu ne xadara bii du xadarab ànd ak kala neex def la leen neex mu ne xadara bi xadarab ànd ak kañ la booleel la def lañ leen sant wax la nag loolu nag wax la Ousmane bu ma ko nee sunu yoor ba ca jëppal 10 heures jàpp 11 heures kon de fàttewuma heure ba est-ce que jegewul 20 ans est-ce que jegewul ñaar fukki at jege na ko de 2006 ak léegi yaakaar naa ne 2026 da mat 20 ans kon ñaaraat ma ko mag mën na ko presque Cheikh Seydi Mamadou Mansour Ousmane mii koo ko àndal ka rek Bassirou Diallo ñu ñëw ci man ñu ñëw ca Sëñ Mansour fekk ko ci jëppal mu woo Mansour Mbeng ni ko waa sagam yii
yóbbu leen ci Mam Malick. yóbbu leen ca Mam Malick. boole naa leen ak moom. boole naa leen ak moom. bis ni tey. du noonu. noonu la Ousmane. waaw. na leen wutal tur. na leen utal tur. wutal leen lépp. wutal leen lépp. boole naa leen ak moom. boole naa leen ak moom. lu ñuy defati. lu ñuy defati. soxla ko ci man. soxla ko ci man. nañ ko jaar ci moom. nañ ko jaar ci moom. mu sotti. keroog la ma booleeg yéen. la ma booleeg waa Sagam. gis nga tey bari na fi daayira yoo xam ne. nee na gis nga tey bari na fi daayira yoo xam ne. fu ne sànq maa ngi soxla ab daayira. yeneen a ngi ñëw. waaye yooyu. dañoo ñëw. pour ma nekk seen bunt. pour ma nekk seen bunt. ci Tiwaawan ak Seydi Hadji Malick. ngir cofeel. dénk ma seen bopp. dénk ma seen bopp. pour ma nekk seen bunt. pour ma nekk seen bunt. ci Seydi Hadji Malick. waaye Sagam. sama ndénkaane la. sama ndénkaane la. maga ma leen dénk. mag moo ma leen dénk. nitu yàlla ma leen dénk. nitu yàlla ma leen dénk. kon yéen du ma leen yemaleeg. kon yéen du ma leen yemaleeg dara. wax leen dëgg la. Mam Malick. Sagama ngoog. Sagam. Mam Malick ngoog. ànd leen. ba fa soob yàlla. Cheikh Sidi Mansour ni ma ko fonkee. ni ma ko respecté. ni ma ko bàyyee xel. ni ma ko bëggee. billahi wallahi tallahi bant laa wax bant bu ma ko dénkoon bant ba bopp du ko métti waxuma laaj nag nit ñu mel ni yéen. du caaxaan de. nee loolu du caaxaan de. dénkaane dafa fort. Mam Malick. Sagama ngoog. Sagam. Mam Malick ngoog. mënoon naa leen. utal tur. waaye demal. tur sangam. jox leen ko. mu jóge sa lamiñ. nga ànd ak ñoom. boobu ba léegi. li ma wóor mutahabina fillahi. ne Cheikh. gis nga am na tur yooyu. nee na am na tur yooyu. bu jibee rek. xamal kooku tudd kan la. foo dégg labraar. foo déggee labraar. borom bonekaare bu njëkk ba la. Serigne Babacar Sy. foo déggee kiram. foo déggee kiram. mooma. foo déggee muhsinina. mooma. foo déggee laxyaar. mooma. waaye. mutahabina fillahi. kooku de kooku borom daara ji la de. wallaahi moom borom daara ji. askay. mutahabina fillahi. bu fekkoon ne tur maa ko tànn. mën naa am sax mu ne mel neneen muy ay xayra waaye mutahabina fillahi. barke rek. kooku foo ko dégg. borom daara ji ko tudd. mu ne ma tudd leen ko. boobu ba léegi 2006 ba léegi. ngeen di ziar si. ba borom daara ji dem. continuer ci noonu. ba tey jii. borom daara ji. du tudd luy dellu gannaaw mukk. xam fa ngeen commencé woon. lu usul wax léegi benn bisu feesul. ma wax la benn mbir. gis nga lépp lu yàlla. nee na lépp lu yàlla. njaal benn nga day sew. mujj ga dijji. waaye lu seytaane. njaal benn nga day dijji. lu mu yàgg. sew jël mujj rek sew. nee na Seydina Muhammad. bi muy woote. ñetti at yoo xam ne. ci benn kër lañu nekk. nekk 39. nekk 39. 39 personnes. 39 personnes. ci ndànk. nekk di yor ndànk ci secret. wa kaana daawatu sirran. salaasina ñetti at yoo xam ne. lépp weesuwuñu 39 personnes ñetti at. loolu métti na de. di muñ rek. ba Omar ñëw. tuub matal leen 40. ne at la génn leen ci biti. ba léegi rek ñu di leen toroxal. di leen yëjji. di leen saaga. di leen rey. ñu muñ rek di muñ muy sew di sew waaye keroog fatxu makkata. ñaata million doomu aadama. foo xool. tund yeeg. li wër makkaak. nit sax xaj yu makk. ndax bëri waay. pënd bi. pëndi fas yi. nit ñi.
rëg ba agsi Makkatal Mukarrama inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka Allah ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuruka Allah nasran aziza muy victoire kon njëlbéen ne kon njëlbéen mën na sew waaye mujj dijji Ibrahima Khalilullah ba mu tabaxee Kaaba gi yàlla def ko ne dama bëgg juróomi continent yi Afrique Amérique Asie Europe Océanie Afrique Amérique Europe Asie Europe Océanie ñoom ñëpp ñuy aj si ci néeg bii kon yow Ibrahima wooteel Ibrahima ne waaw yàlla man bu ma taxawee fii ci doj wi yuuxu sama baat du weesu 1 kilomètre te yow da ngaa bëgg ñëpp aj si mu ne ko sa yoon newu yàlla ne Ibrahima loolu sa yoon ne ku ci dama laa wooteeloo wooteel rek fa ma koy àggale man yàlla maa ko xam sa yoon nekku ci wa azzin fi nnaasi bil hajji ya'tuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin amiqin fu ne dañ fa jógee ñëw woote bi fa ma koy àggale man yàlla yow wooteel rek sa yoon nekku ci ba muy soog a woote as mbooloo ñooran ñëw Makka waaye léegi Makka tey ba ñu recensé dafay aj lépp ay milliards kay adduna bi day 7 milliards la ñu waaye benn milliard ba day dañ nekk Makka loolu yàlla la kon nit da ngay sax ci dëgg rek def lañ la wax lañ la digal mag mu toll ni Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour di nitu yàlla dañoo war di sàmm kàddoom te lii sàmm kàddoom la te nag lii sàmm kàddoom la te itam man dama kontaan ci lenn am na loo xam ne bu jotee li ñuy wax awlawiya muy priorité dafa am loo xam ne moo prioritaire xam na nasaraan def la ngay wax prioritaire mooy loo xam ne moo war a jiitu dëgg la ziar sëriñ am na solo waaye nag bàyyi leen xel leen Sëriñ Babacar Sy dey nee woon na taalibe yi bokk na ci li mujjee dénkaane wut leen kër Tiwaawan waaw waxoon na ko de ci mujj dundam waaw Cheikh Abdou Gaye woon na la ko wax Cheikh Abdou nee na gàmm gi mujjee gàmm dafa dem moom gàmm bu gàmm gu jeex mu dem ci biir néegam du summi ay mbubam Cheikh Abdou nee na ma koy téeli mbubb yi mu ne Abdou am na lu ma ñoroon lool fat naa koy wax mbooloo bi mu ne ko ba faral la bu dee bëggoon wax mbooloo bi ne leen ñëpp nañ fa am kër bërëb boo koy yaakaaree dañ fa war a am kër ab na fexe wax jama dañ dem fépp jërëjëf waaw lii moom maa ko di si abdou nii nag leer na ne bu ko defee ngay dalale te dootuñu la daloo yéen fi mu ne sagam yéen da ngeen di dalale waaw am de ku ñëw di Tiwaawan seen gan lay doon dootul wéeru ci kenn taxaw la tey jii da ngeen maa noppal barki yàlla wala de sax da ngeen maa noppal waaw ñëw seen kër te sax man li ma xaw a jaaxal mooy yéen daal da ngeen doon wane ni kon am ngeen fi kër. yéen daal da ngeen doon wane rek am ngeen fi kër waaw. ngeen ñëw seen kër. xam nga mosu leen ziar heure bi. mosu seen heure bi. jaaxal seen kër. waaw mais nag li ma xaw a kii nag mooy. nee li ma xaw a kii nag mooy. man nag xaw naa am tuuti kii. xaw na ma am tuuti jaaxle wala. man
añ bi ne añ bi añ bi Baye Ndiaye néew fi séeréer yaa ngi nii de ah añ bi ñëw na ah dafa yéex a ñëw ana añ bi ah dafa yéex a ñëw ah da ngeen a guddee añ man de bu soobee yàlla kon maa ngi nii di waajal programme di waajal dem programme Lamsar fa laa jëm nii kon tey dama reer damay dugg léegi mos ci doog a dem ndeysaan am na solo man kontaan naa trop nee kontaan naa trop wax dëgg yàlla bi ma Ousmane ne kër gi pare na kër ga pare na fi ngeen di dal ne man dama kontaan lii imam Cheikh Dramé wax léegi wax na Serigne Babacar Sy bi mu mujjee gàmmu ba mu duggee fekk da ko boo wax ca mbooloo ma xaw ko fàtte sëñ Abdou di ko téel yëre yi mu ne ko am na ma fàtte waaye àggaleel ma ko mooy képp ku fi nekk taalibe boo ko mënee wut fi kër ndax nit ku nekk fa nga yaakaar bëgg ko wóolu ko doyloo ko am fa makkaan daf cay baax kon yéen waa Sagam dëggal ngeen waxu Serigne Babacar Sy kon ziar du wees te la day wees tey ziar ngeen dabaatal na yi passé yëpp tabax ngeen fi seen kër téye ziar bi tuuti ba kër gi pare bu ko defee ziar bi continué waat kon nag yàlla ngeen ko muurloo amin yàlla ngeen ko muurloo yàlla ngeen ko muurloo fa tabarakallahu wax dëgg yàlla sagam moom bu daayira yëpp meloon ni ñoom da ngay gis ay daayira yoo xam ne daanaka balaa nga leen di gis ñu bëgg rek programme fa ñu nekk sonal la lool sëñ bi conférence sëñ bi gàmmu nga jóge Tiwaawan nga gangar la te daanaka xalaatuñoo siyaar si fii te nag taalibe day ziar sëriñam ah kay taalibe bu dul siyaar du taalibe kat daf la war a jaral dagg say soxla bàyyi say itte luy say kaar wut si Tiwaawan wolof nee na yoon jëmul ci dëkk ci nit la jëm yoon jëmul ci dëkk ci nit la jëm loolu mooy lan jóge nga ci dëkk romb ay dëkk dikk ci dëkk dëkk di dëkk du dëkk ba ka ca dëkk ba la da ngeen wax bi de yoon jëmul ci dëkk ne olof ne yoon jëmul ci dëkk ci nit la jëm jóge nga ci dëkk romb ay dëkk dikk ci dëkk dëkk di dëkk du dëkk ba ka ca dëkk ba la loolu mooy lan ba ngeen jógee di siyaar si kaari rang mbooloo mi fas yéene dugg am na ko dajeeg yéen laaj leen ñetti laaj ngeen tontu ko ñetti tontu wala déet mooy lan waaw yéen fu ngeen jëm laaj leen ko loolu mooy laaj bu njëkk bi fu ngeen jëm ca saa tontu ba gaaw ngeen ne Tiwaawan waaw bu ngeen demee Tiwaawan lan ngeen fay wuti tontu ba gaawaat nga ne ngeen ne dañuy ziyaare ji ñetteel bi nag waaw bu ngeen demee Tiwaawan kan ngeen di ziyaar ci saasi tontu ba gaaw ngeen ne sunu sëriñ sunu yaakaar adduna ak àllaaxira ku baax ka ku yiw ka ku sell ka ku set ka ku maandu ka Seydil Hadji Malick ah kay nee na Tiwaawan ku fi ñëw borom parasol bi moo la fi indi ziyaar si leen Mamadou si de ziyaar si leen Mamadou de ku ngeen ziyaar si Seydil Hadji Malick moo tëdd Tiwaawan gii ba mu fi ñëwagul boobu Tiwaawan ak dëkk yëpp a yemoon wax leen rek ku ñëw romb fif doo ko sax faale waaye ba mu fi ñëwee def fi leen fi def moo waral tey ñaata million doomu aadama ñoo ñëw Tiwaawan tey Madina gële ba fa Seydina Muhammad gàddaayagul demagu fa boobu Madina Yasriba la tuddoon ku ñëw romb fif waaye tey
aj wala mel ne moom ah tey de ay millions doomu adama Seydina Muhammad ba fa tëdd moo ko waral ci itam Seydi Hadji Malick bi fa tëdd moo waral ku jóg ñëw ci moom siyaar si ko te nag nee nañu ñetti wuu wóorul ñetti wuu xam nga laaj ñetti wuu yu la wuu gëj nga ci sa ngoro ga gëj nga ci sa ngoro ga nga ne wuu takk nañ ko bu yàgg waaw wax leen rek gëj nga sa ngoro ga rek wuu gëj na woon na tax gëj nga ci sa tool ya gëj nga sa tool ya nga ne wuu booy na bu yàgg gëj nga sëriñ gëj nga sa sëriñ ba nga ne wuu est-ce que dogoo ca wóorul te sunu sëriñ ne sunu sëriñ Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour moo daan wax naan gàncax mu xamul ne ndox baax na ci moom ndox baax na ci moom gàncax bu xamee ni ndox baax na ci moom ne gàncax bu xamee ne ndox baax na ci moom ndox baax na ci moom bu xamul ni ndox baax na ci moom bu xamul ne ndox baax na ci moom ndox baax na ci moom gàncax bu ca ndox gëjee bu yàggee day lax bu laxee bu yàggee wow bu woowee bu yàggee dee waaw te nag toog ak sëriñ siyaar ko jàkkaarloog moom ndax Seydi Hadji Malick gisu leen ko ci jëmm waaye mu ngi suñu biir ndax ruuxam mu ngi ci ñun sa xol bu wowoon dafay tooyaat rechargé waat batterie yi xam nga portable yi day jékki-jékki fay bu fayee nga jël chargeur dugal bàyyi ko ba mu fees nga taalaat boo taalee koo woo jot ko ku la woo jot la portable xol nag pour mu rechargé waat ne du prise courant de wala yooyu ñuy muy chargeur la koy chargé mooy toog ak sa sëriñ nga xool ko mu xool la mu tëbb la ay leeram chargé la batterie bi bi doon rechargé waat fees del branché waat la tarbiya sa ruux maanaam li ñuy wax connexion ok connexion taalibe dafa war a am réseau sëriñ am réseau mais bu taalibe amee réseau waaye bu taalibe amee réseau bu sëriñ bi amee réseau taalibe amul réseau ah message bi du jàll du am connexion kon tarbiya ruux moo tax sëriñ jóg looloo tax ngeen ñëw fii kon fa tabarakallahu yal na yàlla nangu ziar bi yal na yàlla nangu ziar bi yal na yàlla nangu ziar bi li ñuy wax investissement nee li ñuy wax investissement istismar booy lebal lebalal yàlla moo mën a fay booy investir boo defee fukk bëgg nga mu jur téeméer boo defee téeméer bëgg nga mu jur junne boo defee junne bëgg nga mu jur million waa nga investir téeméer mu wàññeeku nga perte ba zéro taxul nit di liggéey wala déet lii nag mooy investissement bu wér bi te mooy investir ci wàllu yàlla ndax yàlla nee na lebal ma man dal ladi yuqridu llaha qardan hasanan fa yudaa'ifuhu lahu ad'aafan kasiratan wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi yurja'un yàlla nee na boo ma lebalee man yàlla benn ma fay la fukk ba ma lebalee fukk ma fay la téeméer ba ma lebalee téeméer ma fay la junni
di sargal soxna yi di sargal nag soxna yi ñoo moom ziar bi de soxna yi ñoo moom ziar bi de Ousmane wax leen ñii di soxna yi ñoo moom ziar bi soxna Faama soxna Faama waaw soxna Faama nee na dem ba léegi mu ngi fi fa tabarakallahu ñoo ngi koy nuyu jël nuyoo bi teg ko ci loxoom jël nuyoo bi teg ko ci loxoom mu jotalal ñu ko soxna yu tedd yi mu jotalal ñu ko soxna yu tedd yi ñoom ñoo nekk ci gannaaw ñoom ñoo nekk ci gannaaw ci jotaay ci jotaay waaye ñoo nekk ci kanam waaye nag ñoo nekk ci kanam ci jëf ci jëf sunu sëriñ ne sunu sëriñ Cheikh Seydi Mouhamed Mansour moo leen tuddee woon kirij chauffeur yi ne chauffeur yi xam nañu luy kirij booy dem jël kirij def sa gannaaw oto tërërër yi waaye ba dem ci yoon ba pën a kërëwe bu kirij génnul neew ma dafa jógee de waaye balaa fa jógee di wax lu set soxna yu tedd yi ñooy kirij Serigne Babacar Sy du waxantu nee na moom jigéen ñi la àndal nee na moom jigéen ñi la àndal moom Serigne Babacar Sy ko wax de ñu ne ko si lu waral nga ànd ak jigéen ñi te góor ñi ne fi mu ne jigéen ñi du ñu xëccoo ijaasa soxla ñoo nekk muqaddam du ñu xëccoo ilimaan soxla ñu nekk ilimaan mu ne loola waral man Babacar xam naa ëllëg bi du ma fàtte góor ñi waaye lu ma am man Babacar ëllëg ak nu mën a toll jigéen ñii laa koy bokkal parce que fete seen waay mu ne jigéen ñi laa koy bokkal keroog sunu sëriñ Cheikh Sidi Mouhamed Mansour nee na keroog jottali Sëriñ Babacar Sy mu ngi tuddoon góor gi Ali Fatim Mbuub ba Sëriñ Babacar Sy waxee loolu moom de keroog dafa xuus dem ba ci jigéen ña abbu fa musóor tekk ca bopp ba ne bisa tey jigéen laa jar na ko ni ndax nga bokk ca yëf ya ok ma ne ko déet xanaa jigéen lu waaye kay du ngeen jigéen bi ma fa musóor ba tekk sa bopp ma def jar na ko ni ndax bokk ci yëf yi bokk ci warlu ga wax dëgg yàlla loolu Sëriñ Babacar Sy la mu leen warlul wallahi jigéen ñi dañ ko mérito lépp ñoom la damay wax gaa yi ne leen daayira deel la commencé daayira waaye ñaar yi koy doxal deel la commencé daayira daje ak dajale ñoo koy doxal daayira daje ak dajale ñoo koy doxal jigéen ñi daje ak dajale ñoom jigéen ñi ñooy dajale góor ñi dajewuñu dajalewuñu jigéen ñi lu ñu daje dajale ko ñoom Ousmane ñi dajaloo ne ko doñ ñett dëgg la de abal ma foofu nangam ba mu ne pëñ am na ko dox ci kaw de dëgg la de am na seen soxla si dox ko ci kaw de dëgg la de wallaay dëgg la ne bu doon góor ñi bootul siyaare bi du gaaw a taxaw de dina xaw a day war de tabarakallahu ne li ñuy wax sunu sëriñ Cheikh Seydi Mouhamed Mansour na mu ko doon rangalee ne jigéen ñi ñoo leen di paasal ñoo leen di paaseel waaw dëgg la seen añ bii day benn góor tegul ko Ousmane yaa suur Abdoulaye Ndioulou xool bésu dara fi ma dara ñu yore lépp te nag olof nee na saaku bu ca dara nekkul du taxaw fa tabarakallahu kon soxna yi yal na yàlla fay leen ñu ngi sant ñëpp ci gërëm ñëpp di ñaan yàlla képp ku fi indi njàqare yal na ko yàlla sekk ni dëgg ku fi indi feebar yal na ko yàlla saafara ku fi indi naqar yal na ko yàlla teggi yal na yàlla di sunu kuutaay ci yéen amiin yal na yàlla di sunu kuutaay ci yéen amiin yal na yàlla di sunu kuutaay ci yéen amiin jusiitum xayran amiin
وكفيتم شرا آمين ويعطيكم خيرا آمين وينصركم نصرا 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 والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.